bi yooyu matee ci moom sëkk mu yëkkatiku nag nekk au-dessus de la mêlée. tubaab bi xam ne ñi doon ñëw fii di nërmeelu ci sama kanam naan ko oui monsieur li nga wax loolu la mu ne kii bokk ci taxawaay bi xoolu ko mukk di sëgg waaye ma nga taxaw di wax lañu ko yónni mat sëkk ndaw waaw kii de mat na sëkk ndaw yàlla xam na ko moo tax ñun tamit foofu dafay poser wu beneen question waxuma mat na ndaw Serigne Touba waaye respecté na la sunu borom la taxoon sunu borom waxante ak malaayka ya ne leen xam naa lu ngeen xamut kaw suuf jëmm ji di doomu aadama moom rek moo aadama rek moo fi mën a wàcc ak njabootam ngir mën a tax duñu fàtte amaana bi mooy li nga xamante ni moom la ñu liyee woon ak ñoom la ñu waxante woon ak ñun ca alastu bi rabbikum malaayka yi contesté décision sunu borom daal di wax seen xalaat yàlla ne leen xam naa lu ngeen xamut loolu moo tax kii bàyyi lépp ngir yow it war ngaa dese tuuti pour sagal ko ndax sunu borom dañoo jënde malaayka yi nag ki bàyyi lépp ngir yow war ngaa dese tuuti pour sagal ko léegi maam Cerno matal fàtte alastu bi rabbikum waaye kilifaam bii di magam yabal ko it mu war a dox mission bii nga xamante ni du mission personnelle du mission individuelle waaye dafa nekk une grande mission pour l'humanité dafa nekk une grande mission pour l'humain pour doomu aadama Serigne Touba doomu aadama rek moo ko ñoroon nan lay def daal ba doomu aadama xam ne yàlla rek mooy boroomam nan lay def ba tawhid mat sëkk ci moom nan lay def tamit ba doomu aadama xam solo gëm lii sunu borom jaarale ci yonent bi salaatu wa salaam nangu mission boobu dégg message boobu ban njëriñ la am ci doomu aadama bi ndax enjeu loolu mooy enjeu mooy nit ki mbir mii may dugg gi lu may jëriñ ak ñàkk dugg gi lu may xañ waa tawhid tey am tawhid lu mu ñuy jëriñ ak ñàkk ko lu mu ñuy xañ nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu ñuy jëriñ ak bañ koo nangul lu mu ñuy xañ jëriñoo téere bi di alquran lu mu ñuy jëriñ ak ñàkk koo jëriñoo lu mu ñuy xañ waaw Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dund ko lu mu lay jëriñ ak ñàkk koo dund lu mu lay xañ loolu mooy enjeu moom laay waxtaan ak keroog suma benn wëllëre bu am ay jafe-jafe ci sëyam ñuy waxtaan muy naqarlu di naqarlu ci biir waxtaan bi ma ne ko dama bëgg nag ñu waxtaan ci biir waxtaan bi ñu am ci waxtaan boo xamante ni waxtaan bu sérieux lay nekk mu ne ma waxtaan bi lan la ma ne ko yow mënoo ne da nga gëm yàlla gëm yonent bi gëm Serigne Touba nekk face à une situation compliquée nga bëgg di réagir comme ki amul yàlla comme ki amul yonent bi comme ki amul Serigne bi mooy face à une situation tey yow mi ne da nga am tawhid lan moo war a nekk sa comportement face à une situation yow mi ne da nga gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan moo war a nekk sa taxawaay yow mi ne murit nga sa muridité boobu lan la lay jëriñ ci situation ndax tant que situation amul nit ñi mënoo leen a xam waaye bu situation amee ci ngay xam nag ku nekk ki mu doon waaw situation bu ma nee situation mooy bu metti wala bu neex waaw ndax sëñ Bachir wax na sax ne muñ mooy nga guux yu naqar yi bañ a gañ waaye muñ tamit mooy nga bañ a bew bu dee da ngay muñ ci am boo amee nan ngay def ba boo amee ab junni rek koo romb du xam ne kii am na junni tey am na koo xam bu amul junni kum romb nga xam ne kii dafa ñàkk tey waaye am na koo xamante ni bu amee junni rek xam ne ñépp xam ne junni tey am na junni bu la rombee bu doxee rek nga xam ne tey am na junni loolu tam baaxul Maam Thierno ñëw ci table de négociation bi mu ñëwee table de négociation bi di waxanteeg tubaab bi waaye gis nga ko ndeysaan ma nga fonk lool li mu doon
ak ki mu doon bay jëfandikoo kàllaamaam. tey jii Vladimir Poutine bu demee France russe lay làkk ñu koy firil te pourtant su ko neexoon wax français waaye day wax russe ñu koy tekkil. Recep Tayyip Erdogan su demee jàkkaarloog Emmanuel Macron danaan ko wutal ku la firil man ma wut ku ma firil kon ñoom wane woon nañ yoon waaye sunu président bi bu demee tey France day jaay Macron ne ko làkk bii nag moom maa la ko gën a dégg ba tax la nekk ci moom du ko mën a wax ndax on n'est jamais bien assis sur la natte d'autrui làkk bi ngay làkk bi ngay wax bi nga nàmp baat ya na nga koy jekkoo mënoo koo jekkoo noonu ci làkk boo déggul boo nàmpul loolu la yàlla dogal moo tax ñoom làkk ba ñu ko déggee sax duñu ko nangoo làkk te ba pare dafa am leneen lu muy liggéey ca sa askan mooy daf leen di jox une fierté ak une dignité ak honneur xam ne kat ñoom lii ñu dégg du lu ñàkk solo waaye lu am solo la. loolu moo tax sëñ Moussa Ka bi mu tàmbalee way Serigne Touba ci arab Serigne bi ne ko dee ko def ci wolof ndax foofu li mu ci jublu woon rek mooy valoriser les langues nationales valoriser la langue wolof. boo demee tey jii ci langue yi dañ naan la du langue dialecte la lañ lay wax duñ ko tuddee sax langue ba ci yàgg ñu ne waaw langue codifiée la léegi codifié nañ ko ba tey ñoo ngi la koy ñàkkalal solo ba tey beneen làkk bi ñu lay indil ñu ne waaw boobu mooy la langue officielle mooy la langue de travail. loolu yépp dafa bokk ci li tax ñuy waxtaanee 62 ans d'indépendance li tax jotuñu ci dama jël à partir d'un exemple dañuy gis lan moo tax retard bi ñu accuser ko. Mame Thierno am interprète bu koy interpréter Mame Thierno def li Poutine di def ak li Recep Tayyip Erdogan di def ci 2022 loolu la Mame Thierno defoon ci jamono boobu daal di taxaw waa ji di ko interpréter Mame Thierno nee na sëñ Bachirou ko nettali nee na moom daal seetlu na ne saa bu waxee ni tubaab bi di réagir Mame Thierno nee na xamee naa ci ne ci ni tubaab bi di yëngatoo yaram wi ci laa xamee loolu la ñuy wax langage corporel man damay jàngale communication dañuy wax ne li ci ëpp solo bokk na ci le langage non verbal mooy li nga waxut moo ëpp solo sax li ngay wax ci gestuel bi mooy ni ngay def loxo yi ni ngay xoole moo tax boo demee police ñu lay interrogatoire sooy wax ak waa ji du déglu li ngay wax day xool ni ngay réagir sa bët yi rek mën na koo wax ne ko kii li muy wax du dëgg ni muy def bopp bi na muy wokke bopp bi na muy wokke ndox li waaw na muy def gémmiñ ga na muy def yaram wa Mame Thierno nee na ba ma xoolee loolu ci laa xam ne kii li muy wax li ma koy wax ak li muy wax tubaab bi doonul benn. waaw ñun foofu fan lañ ci toll ci suñu njaboot yi dese nañ ci lu bare moo tax mag ñi fa ñu eggoon ci itte ak pas-pas ak ambition dafa mel ni daal am na benn kii bu ci am problème bu am xawma problème bi fan la nag waaye problème am na ba ci liñ ñeme woon ci combat yi ñu doon ñeme yëkkati ak intelligence bi ñu ko doon mënee ñun tam dañ cee des lu bari kenn duñu gëmloo ne rapport yi tubaab yi amoon ci xam ne Serigne Touba buñ ko jëgalut réew mi duñ ko mën a noot rapport yooyu du woon rapport yu faux de c'était du vrai tubaab bi xamoon na ne kii su ma ko bàyyi ci réew mi mu continuer mission yii réew mi dootuma leen mën a noot ndax fu mu dem rek def ci yow leeru yàlla goo xamante ni yàlla rek ngay bëgg yàlla rek ngay gëm waaye yàlla rek moom mooy sa borom. beneen bi mooy loolu bu matee ci yow nag nga nekk koo xam da ngay jëriñee te doo lore su ko defee dootoo nekk un loup pour dañ ne l'homme peut devenir un loup pour l'homme maanaam nit mën na dem ba nekk till wala mu nekk ay ndëgment
ci doomu aadama ni moroomam saa buy dajeeg doomu aadama rek li muy yittewoo mooy nan lay def ba lekk ko lekk li mu yor nan lay def ba nax ko nan lay def ba dóor ko martu yow ku la gis ngay dem ci dóor martu rek ngay dox buñ la yaree nag loolu du nekk sa yitte koo nax rek ngay wër yow ci sa bopp rek nga nekk kooku nag dañ ne ko dafa am benn laaj boo xam da koo war di laaj boppam jamono bu nekk mooy waaw man bés bu ma dee woon tey kan moo may jooy kan laa amal njëriñ tey jii bés buñ ma tàggee woon kan moo may jooy kan laa amal njëriñ ba mu war maa jooy loolu moo tax ay années après mu am ci dëkk bii nga xamante ni boroom dëkk ba mu koy sanc yiw ak itte rek moo taxoon mu def ko am ñoo xamante ni tey dañoo jóg nekk ak kuréel ngir mottali matal kóllëre matal seen ngëm certes waaye matal kóllëre seen diggante ak moom pour man yoon wi mooy yoon wi moo ne woon mooy yoonu xam yoonu deñ ci réer yoonu yëkkatiku yoonu assumer sa mission ci kaw suuf maam Thierno jàkkaarloog tubaab bi gis ne problème am na waa problème un problème détecté est à moitié résolu dañ ne problème gis nga boo demee hôpital médecin bi li gën a jafe ci moom du mu faj la li gën a jafe mooy mu xam li la dal un problème détecté est à moitié résolu maam Thierno Ibra Faty xam ne problème am na ci jotaay bi mooy kii li ma koy wax loo waxu ko mu daal di bàyyi ba mbir mi jeex xuloowut xeexut tëbut di dal ndeysaan ma nga ànd ak lucidité ba ak sérénité ba ak leadership ba ak charisme bi daal di génn dugg biir Saint-Louis njëriñu jàng it daal di fay feeñaat waaye maam Thierno wanewaat foofu beneen intelligence mooy l'homme qu'il faut à la place qu'il faut mu wër Ndar wër nit koo xamante dina wuute lool ay jikko ak kii waaye dina am xam-xam ba mooy capital humain de qualité mu wut ressource humaine de qualité daal di ànd ak moom ñëw jàkkaarloog tubaab bi yaakaar naa par naan jaw la tudd mu ñëw jàkkaarloog moom daal di wax ak kooku ne ko waxal tubaab bi ne ko dama tuumaal ba ci foofu maandu feeñ fa mu ne ko par naan jaw daal di ne tubaab bi kii dafa tuumaal ki ko doon interprète njort na ne li ñuy wax ay soupçons yu lourd et concordant feeñ na soupçon yu diis la am ne Samba Ndiaye mii lim ko doon waxu ko dafa bëgg ñu defaat exercice bi tubaab bi ne ko bismillah ñu defaat ko effectivement maam Thierno moo amoon dëgg li mu gisoon yépp noonu la tubaab bi daal di ci teg ne ko ku njëkk ki waxewuma ko woon nii ndekete ba muy tàmbali kooku ci complot bi la bokkoon waaye bi mu agsee it kii ci complot bi la bokk waaye il a su déjouer le complot ñun fan lañ toll ci mën a déjouer complot ñun xàmmeetuñ sax ku ñuy comploter ku ñu comploter wut xàmmeetuñ sax xarit beeg noon bi da ngay dajeeg nit tey rek xam ko tey rek suba nga ne sama xarit la suba nga ne sama xarit la wala mu am koppar rek léegi nekk sa doomu ndey xaalis rek yow moo tax mu nekk sa doomu ndey ndombo tànk rek moo tax mu nekk sa doomu ndey bu amatul ndombo tànk bi doon na ko doon loolu ci sunu yàqu-yàqu jamono la bokk maam Thierno gis nga ba ñu ko waajalee ba ko sëriñ bi waajalee xool ci écosystème am daal di choisir ki nga xamante ni moo ko doy ci mission bu toll nii moom rek nekku fa woon de waaye li mu bëggoon moom moo xëy na bu doon leneen sëriñ bi keneen lay tànn ndax lu ne la amee woon ci ëttam waaye mission bu particulière boobu maam Thierno Ibra Faty mission bu délicate bu particulière boobu maam Thierno Ibra Faty moom moo ko waroon a def lii nag ma wax mënoon naa nettaliwaat yeneen yoo xamante ni dafay wane intelligence bu mu amoon dafay wane taxawaay bu mu amoon pour dellu si ci li tax ma ne
potentiel bi am na te atteindre ñu objectif yi mooy république bi ñu am nag ñun moom du rendre service Mame Thierno pour service rendu à la république moom reconnaître ko république bi xamu ko république bii ñu am à partir de 1960 moom xamu ko jàmbaar yu mel nii Mame Thierno Ibra Fati par rapport ak li ñu accomplir yépp mënoon naa ñëw ci wàllu entrepreneuriat li mu ci def mënoon naa ñëw ci ni mu wanee woon yoon ci wàllu agriculture tey jii Maroc laa jóge yàggul bi ma ñëw léegi rek diggante Touba ak Daaru Muxti bi da ngay gis ne àll buy dem la daanaka gisoo ci mbay mu ñu mën a wax gisoo ci càmm gu ñu mën a wax ba pare ñu bëgg un développement économique et social harmonieux mënta nekk Assane II daf doon wax ne man xawma développement li ma xam mooy ne nit ñi lekk ba suur naan ba màndi nee na lii rek laa xam tey jii boo demee Maroc li ñuy def ci wàllu mbay yéeme na li ñuy def ci wàllu càmm yéeme na li ñuy def ci wàllu napp yéeme na Auchan bii nga xamante ni tey jii moo yàq Sénégal Auchan buur bi dafa xëy rek ne ko jëlal say bagages Danone bi nga xam ñooy defar meew buur bi dafa xëy rek ne ko jëlal say bagages ndax ñoom dañoo bëgg seen askan ndax dañoo yàgg ak seen askan ñoom xëy ñu rek ñu importer leen république indil leen ko te Assane II ni mu taxawee bañ république noonu la ko ñoom Senghor nangoo Assane II lu ne def nañ ko France def na ko pour mu def une république bàyyi nguuram googu caricaturer ko charger ko sonal ko ne ko sax léegi yéen ay radicaliste ngeen da ngeen ay radicaux ngeen Assane II ne leen déedéet ne leen ñun l'islam bi ñuy dund ne leen ñun ay sufi lañ ay sunni yu lañ ne leen ñun sunni yu ñun lu gën a garaaw radicaliste lañu ñu ne ko lan ngeen mu ne ñun ay fondamentaliste lañ ñu ne ko waaw fondamentaliste mooy lan mu ne ñun saa bu ñu xëyee dañuy xool nan la ñuy def ba gën a jege li nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee nga alquran loolu mooy fondamentaliste fondement ci fondement bi tey jii ñun suñu président yi kenn ñemewu cee taxaw ne fondamentaliste la soo ko waxee rek tubaab yi suba ñu def la fichier S ne la yow ci radical ci yow ci état islamique nga bokk Daesh. Donc dañu décidé woon vivre en société pour régler la question de l'éducation mooy le capital humain de qualité capital humain de qualité boobu la Serigne Touba réussiroon lu ko jiitu le Mame Mor Anta Sali réussiroon ci bi Serigne bi ganee àdduna fekk environnement boo xamante ni permettre na ko mu mën a xam ñu jàngal ko xam na ba pare waajuram wu jigéen nekk aussi koo xamante ni ambition foo ko takk weesu na ko moo tax xale yi tamit foog ñuy waxtaanee ak ñoom ci ambition bokk na ci li tax Serigne Touba amoon jafe-jafe ak nitu jamonoom tey jii guddi yi ñu toll soo dajeeg nit ne ko damaa bëgg a am ngërëmal yàlla damaa bëgg a dem ci yàlla mu ne la bàyyi sa tappale yi Serigne Touba lii rek moo taxoon mu am ay problème ak nitu jamonoom dafa xëy ne leen lii ngeen di def baax na waaye am na lu ko gën gaa yi ne ko ñun xamuñu beneen yoon bu dul bii loolu mooy leadership mooy da ngay ñëw fekk nit ñi nekk ci seen zone de confort nga génn leen ci transporter leen ci beneen écosystème boo xamante ni jàpp nga ne seen ndimbal foofu la nekk ndax ñoom fii ñu ne yow sa leadership tax na nga gis danger boo xamante ni ñoom gisuñu ko lii mooy leadership moo tax mënumaa d'accord ci société boo xam dañ ne ñëpp a yem faaw am ñoo xamante ni ñoo yëkkatiku di gis njëriñu doomu aadama yi ci seen lor yoo xamante ni mën na leen a dal ñoom ñooy gis lor yi faaw mu am ñu yëkkatiku loolu moo tax n'importe qui n'est pas leader n'importe qui mënta nekk njiit dafa am ay caractéristiques ku mën a sonn ci doomu aadama yi lay doon ku yittewoo denc réer lay doon waaye ku yittewoo nit ñi denc réer la ñuy doon du koo xamante ni day denc réer bëgg nit ñi di nelaw wax naa léegi ci njëlbeen bi ne ki nga xamante ni moom teraangam ci say nelaw la ne teraangam ci sa réer la ne moom du bëgg nga gindeeku du bëgg nga yeewu am na ñoo xam nag seen teraanga nag ci réeru nit ñi lañ ne ndax bëgg nañ bu ñuy meeting ñëpp ñëw
bëgg nañ bu ñu ñëwee weekend seen kër yi dootul feex ñëpp ñëw ñuy togg di yàq bëgg nañ am ñoo xamante ni doom juñ jur rek tuddee leen ko te alal àdduna rek a tax ñu tuddee leen ko jikko yu rafet taxul loolu tam ci sunu yàqu-yàqu société la bokk. Sëriñ Tuubaa nag lii la doon def ci ñun dafa bëggoon bu ñu jàkkaarloo koo xamante ni dafa yor nguuru àdduna ñu mën ko wax dëgg waaw loolu lu am solo la lu jafe la it lu jafe la boroom alal wala boroom tur wala boroom nguuru àdduna nga jàkkaarloog moom wax ko dëgg te yàlla rek tax te jubluwoo ci toroxal ko waaye danga ci jublu wax dëgg rek te yàlla tax waxuma it nga jublu ci toroxal ko ndax sëñ Saliou Mbacké dafa waxoon en 2007 bi Abdoulaye Wade amee jafe-jafe yu métti Sénégal gagné élection opposition bi boycotté ko dafa dem ci sëñ Saliou boobu ndeysaan Abdoulaye Wade ñu esselé ko opposition bi teg ci boycotté les législatives yi ñu organisé en 2007 Macky Sall mi moo doon directeur de campagne am bi Abdoulaye Wade ñëwee toog ci kanamu sëñ Saliou première phrase am mu ne kilifa de mën naa wàcce boppam waaye kenn du ko wàcce waaye loolu dëppoo lool ak la sunu borom digaloon Moussa ak Harouna ba ñuy rencontré Firawna saay la de waaye kilifa la nooyal leen seen kàddu sax bu ngeen di wax ak moom loolu li ci sunu borom jubloo jàngale mooy ko kilifa boo mën di gis ci kaw suuf jalal ja nekk ci moom yàlla ko def waaye nag dafa am leneen lu mu ko ci digal saa bu ne zul jalal rek wal ikram la ciy teg sagesse foog nga am hikma nag ndax soo ko nekkul mu ne bu ci wal ikram tegul rek mu ne dictateur ngay nekk sa kàddu rek ngay bëgg mu jëm kaw bëgg nga foo toll nit ñi di la teral di la ziyaare waaye yow nag moom yow doo barkeelu ci kenn yow bëgg nga ñëpp di barkeelu ci yow bëgg nga ñëpp jox la worma waaye yow doo wormaal kenn yow bëgg nga ñëpp teg la fu nekk waaye yow doo teg kenn fenn bëgg nga ñëpp fulaal la waaye yow doo fulaal kenn jaralu la dara nga bëgg nag nit ñi di daw ci say guddi ak say bëccëg waaye yow yaay kan yow koo doon ba jàpp ne doomu aadama mu màgg mi yow waroo barkeelu ci moom loolu moo tax Serigne Touba indiwaat façon ziyaare bii ñuy ziyaare doomu aadama yi di leen mbëkkal nii di barkeelu ndax sunu borom a ko digle waaw moo ne sujjóotal leen maam aadama mais boobu loolu mooy cosaanu bii ñuy def bële mooy cosaan bi te bii ku ko bañ ne doomu aadama teguma ko fenn duma ko yittewoo duma ko taxawu duma ko suturaal du fu ma mën a xotti war maam xotti ko saa bu ma ko mënee toroxal ko sunu borom mu ne fa ma jaar ak iblis laa jaar ak yow iblis maam aadama mi ñu bañoon a sujootal am na nag ñoo xamante ni ñooy ay sëtam waaye iblis it dafa am ay gaayam héritage yëpp dafa am ñu koy préserver ñooñu di ko préserver bokk na ci li tax lii ñu bëgg ci société bi duñ ko am mooy nan la ñuy régler la question de l'éducation te république bi ñu am mënu ko ndax république bi ñu am c'est pas une république sénégalaise c'est une république du Sénégal comme on a une république du Mali comme on a une république du Burkina Faso comme on a une république du Congo comme on a une république de la Mauritanie amuñu république boo xamante ni pensée par nous et pour nous xam nga tey ji kenn du wax la république de la France da nga naan la république française parce que ñoom seen bos ñoo ko moom waaye ñoom ñoo ñu indil benn nañu yéen doxe leen ak bii kon bii moomuñu ko c'est pas d'inspire parce que bu ñu doon kon loolu moo tax bi mu amee rek nitu diine Sénégal yi dañoo xam ne du ma ne sax nitu diine parce que bu ñu nee fii nitu diine rek dañ lay bëgg a tënk ci jàkka ci dama naan rek sénégalais yu mag yooyu africains yu mag yooyu xam ne coup d'état am na par rapport ak ñoom seen cosaan ndax république bii ñuy nas naruñu cee boole ñii ma tudd léegi tudd ci kenn muy maam Thierno Ibra Fati te ma mënoon cee tudd ñu bari ñu nekk ci biir réew mi dama ciy joxewaat benn exemple ci benn soxna koo xamante ni li mu def ci Sénégal ngir nit ñi dañ ci réer kenn xamul ni mu toll ci Sénégal ak Afrique Seyda Mariama Niass la tudd mais ci ban jotaay ngeen di dégg tey ñu tudd Seyda Mariama Niass xam ngeen mois de mars bi jeex na
nee nañ feete nañ nee nañ moo doon weer bi ñu jagleel jigéen ñi jigéenu jàmbaar ñi fan ngeen dégg ñu tudd Seyda Mariama Niass ci Sénégal li mu def téeméeri góor daje nañ te mënuñu ko ci wàllu éducation ci wàllu jàng ak jàngale waaye surtout nekk aussi épouse bu mat sëkk nekk soxna boo xamante ni ci biir këram ma nga doon ci taxawaay bu mat sëkk mas naa koo dégg mu ne sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo nee na jamono bu amee waan loo xamante nii rek xamut lan la ci biir néegu sëyam nee na Gaynde Fatma la ciy waxtaanal loolu it bari loo xamante ni daf koy wane bari it contre valeur yoo xamante ni ñoo ngi ñu koy indil tey mu wuute lool ak lool nga xamante ni moom la mag ñi doon dund. ma tudd ci beneen soxna boo xamante ni soxna Muslimatu Mbàkke la tudd bu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul nekkoon entrepreneuse avant l'heure nekkoon aussi koo xamante ni ci wàllu leadership féminin li mu ci def jéggi na dayo fan lañ koy waxtaane tey ci espace public xam nga ñoo ngi bëgg a régler xëyu ndaw ñi nee nañ waaw ñii nga xam góorgóorlu nañ ci wàllu jàng soo demee ba jàng am sooxe waaw doo dem xool ñoom nu ñu defoon ba réussir am njàng république bi ñu am nanguwu ko ñii nga xamante ni tey ñoom ñoo réglé woon wàllu xëyu ndaw ñi waaw ñoom boo demee ba jaaxle ci xëyu ndaw ñi mënoo ko réglé doo dellu ci ñoom waa Cheikh Ahmadou Bamba li mu def ci xeex xam nga dañu ne république la république dañ ne c'est une révolte contre les inégalités et les facilités waaw Serigne Touba li mu def ci xeex inégalité kan moo ko ci jot tey ci wàllu xeex inégalité nga xam egg na ci biir këram xeex na inégalité ba fekk koo xamante ni baaxu maamam moo doon ëw mu bindloo ko kaamilu alxuraan lépp lu mu war a xam mu xam ko fekk koo xamante ni jàngkat la woon ba mu ko jàngalee ba pare mu jàngal ko ëw mu dem di ëw xam nga tey jii boo demee dëkk bu mel ni Maroc sunu dàll yu baax yi ñuy sol muy marocain waa ña koy def ay ëwkat lañ di waaye ay industrie yu mag lañ ñoom seen réew dafa dox seen maam ba mu daan ëw ci am mbaar la daan toog waaye léegi boo demee sët ba ma ngay ëw waaye ma nga yor industrie bu mag di exporter ci réew yu bari la nga xamante ni moo ngi koy defar ëw kon métier la li tax ñun seytaane bëgguñoo noot bañ def ko deret lu doonoon métier ñu dugg ci ay pexe ba def ko deret ba léegi yow nga bëgg a wax ne Serigne Touba fees na ci yow yàlla fees na ci yow yonent bi fees na ci yow waaye nag da ngay am sab géwél nag yow am nga yàlla ak yonent bi ak Serigne bi de waaye nag da ngay am sab géwél nee nga it gëm nga inna akramakum indallahi atqakum waaye da ngay am géwél kullukum min adam wa adam min turab gëm nga ko it waaye da ngay am géwél bu lay waxal di la taggal say maam li paradoxe la Serigne Touba nag dafa xeex contre les paradoxes de la société contre les tares contre les velléités de la société lii nag mënul am ci société boobu di jëm kanam parce que dafa nekk société boo xam dafa am une désorganisation moo tax ma ne le potentiel il est là on a tout mais presque aujourd'hui dans bien des domaines on a absolument rien waaye loolu lan moo tax nan ngay amee lépp ba pare ñàkk lépp ba kii Sékou Touré mu ne c'est un mendiant assis sur une mine d'or mu ne yalwaankat la boo xamante nii ci or la toog ba pare di yalwaan ñun tey Daaru Muxti gii waruñu fi woon a nekk nañuy defee ay climatiseur ca jumaay Médine jumaay Daaru Muxti climatiseur dafa waroon am parce que yàlla daf la wërsëgalal naaj tàngoor dëkk yi nga xam dañoo am tàngoor mais seen courant ci tàngoor wi lañ koy jëlee yow nga am tàngoor naaj bi soleil yow nga am ngelaw énergie éolienne am na dëkk yoo xam seen njàmbaarte tax na tey seen énergie ñoo ngi koy jëlee ci ngelaw li am na ñoo xam seen njàmbaarte seen énergie ñoo ngi koy jëgal ca dex ga ca géej ga ñun mënuñoo fexe ba bay mbay mu doy mënuñoo fexe ba càmm gu doy mënuñoo fexe ba napp léegi sax géej gi sax moomatuñ ko léegi géej gi sax moomatuñ ko boo bala ngaa lekk jën bu baax tey nga bëgg a dee te lu ñu am ci géej kenn amu ko waaye xëyoon nañ rek sunu njiit yi benn bés ci wàllu négociation manqué ay Mame Thierno Ibra Fati lool ci négociation ba ñu 10 ans licence de pêche xam ngeen lu ñu ko jëndee stade Léopold Sédar Senghor bii ñu defar te mënatuñ ko utiliser tey
10 ans la ñu jox chinois yi ay licence de pêche ne leen fu leen neex ci waaxu Sénégal yi jaare leen fa seeni mbaal yéen a fay napp ñu jënde ko ab stade football 10 ans licence de pêche nga jox ko chinois yi sëñ Abdou xam na li may wax bu baax du temps des socialistes hein léegi ci biir république boobu pour ma tënk rapidement ñu am lu ñu tudde démocratie moo gën a doy waar surtout ñun bii ñu am ak compétition démocratique bi ñu am mooy démocratie mooy léegi nangu nañ li baaxoon ci société yépp léegi dañ koy ginnaawal indi na ñaar yoo xam dinaa ko tudd rapidement beneen bi mu indi bu njëkk bi mooy day nekk société boo xamante ni dañuy nangu démocratie day nangu ku xamul dara jiite ñi xam koo xam jàngiwut mësul tàggu nit ñi jàngi mësul tàgg nit ñi xam kenn mësu koo xam sax ci liggéey moom mooy xëy jiite nit ñi ndax démocratie xuloo ak xeex rek la mën nag ci wàllu politique moom fu ñuy saagantee rek ma nga fa fu ñuy xastee ma nga fa moom mën na xaste dañ naan sax ak mën politique ñu ne ah bon ñu ne si kenn dax ko politique ndax ku mën a wor la waaw ku mën a wax lu dul dëgg la waaye ku mën a saaga la amul kersa moom ku ñëpp rus sax moom la ñuy yóbbu pour mu wax ak moom dañ naan ko fii de sëñ bii de moom dañ ko russe yow rek yaa mën sëñ Ahmadul Mbàkke Murtada daal xam naa yow yaa mën ci moom dara yow rek yaa fi wow bët wow nga bët dang nga ngaam yow rek yaa mën ci moom dara yow lii mooy sa profil yow lii mooy sa xarañteef yow lu kenn sañ ta wax yaa koy wax ñu ne ak a mën politique président de la république sax dañ naan ak a xarañ ci politique wala ñu ne sëriñ daara la ci politique moom sax moo ko wax waaw loolu ndam la yow ñu fal la ngir ñu fexe ba nit ñi mën a jàng ku juddu mën a jàng ñu fal la ngir li ñu bëgg mooy ku feebar mën a faju ñu fal la ngir li ñu bëgg mooy ku am sécurité kenn du am problème mu kaaraange ñu fal la ngir agriculture élevage ak pêche nekk une réalité ak les services ak industrie yow bàkkewuñ la dara lu dul mën politique mooy koo seqal làng gi daal mën nga koo galgal yow daal lii lañ lay bàkke lii du ndam de léegi loolu tamit dañu renverser les valeurs dans la société mooy léegi nit ki lan la ñu koy bàkkee ndax ñoo ngi koy bàkkee xel mu rafet ndax ñoo ngi koy bàkkee yiw ndax ñoo ngi koy bàkkee mu nekk bañkat bañ ger est-ce que ñiy bañ ger ci suñ société ñoo ngi leen di wone waaw ndax ñi fi bañ ger xàmmee nañ leen de ndax ñooñu ñoo ngi leen di wone di leen ndamoo di leen won xale yi ne leen kenn warul ger seen diine waaye kenn warul ger seen àdduna léegi démocratie boobu mooy indi boobu bu njëkk bi mooy ku xamul dara ñun ñu daal di ñëw violer même li nga xam moom la ñu alxuraan wax alxuraan nee woon nañu même ku xamul sax bu leen ko laaj leen ñi xam fasalu ahlu zikr léegi ñun du ñu laaj ñi xam léegi ku xamul dara ngay ñëw dénk ko di ko laaj pour mu régler say problème waaye nan lay fajoo yow yaa njëkk a juum ci choix bi nga def yow yaa dénk ku xamul dara te yow yaay ki xam ñi xam kii xam kooku di wut ak ku xam yow nga bàyyi ki xam dem consacrer ki xamul au nom de la démocratie normalement démocratie bu normal sax waru woon a permettre ku xamut muy wut donc démocratie boobu la indi boobu moom moo ko indi moom li mu ñu def kenn xamut lu mu doon loolu nekk loo xamante ni lu doy waar la mooy ki xamut beneen bi démocratie indi bokk na ci élection xam ngeen jamono yii rek ci ginnaaw bi local yi ñëwee Daaru Muxti xumb na xumb boo xamante ni xam naa nee nañ bu élection yi jeexee ak campagne bi soxla yi ñu am yépp dina faju meeting yi ne kur coow li ne kur foo romb seen gaay yi ñu ànd ku ne yaa nga ànd ak say nit say waxkat say coowkat
téye réseaux sociaux yi di coow rek waaye liñ depuis 62 ans ñuy am élection yi lu mu jur en réalité à part jógal ma toog waaye ci wàllu éducation est-ce que gis nga leen ñu meeting pour éducation Daaru Muxti baax doo leen dégg mukk ñu meeting wala ñu marche ngir santé baax bu waa santé di marche di ñaxtu waa santé ñooy marché syndicat ba mooy coow bu waa éducation di coow waa enseignants yi ñooy coow bu waa sécurité di coow ña cay yëngu ñooy coow waaye nag bu fauteuil bi jotee moom toog jógal ma toog bu jotee ñu ne leen ñu ne ñu nag ñun gor yi seeti jóg leen jàppale ñu waaw lii tamit jëmut kër te ñun ñoo ko seetaan bu ñu defoon ni Serigne Touba defoon taxaw bañ ne ñii bëggewuñ ko nii warta jaar nii kon ba tey mbir yi réglé na maslaa bi nag dafa bari xaw ma nag lu ko jur maslaa bi dafa xaw a bari donc démocratie élection daal di ñëw ñuy dem ci élection jamono bu nekk élection sans alternative waaye élection bi dafa am lu tax ñu koy def fi mu ne nii ci sunu élection lu ci bari sunu état yi duñ ko financer financement yi extérieur lay jóge Union européenne ñooy formé bu élection jotee ñoom ñoo ñuy yónnee sax ay observateurs yu ñëw observer ndax sunu élection yi baax na wala baaxul waaye ñun ay nitu lan lañ est-ce que tey France day élection dimanche ginnaaw suba wala suba vote dafa am France ñu war a tànn seen président de la République waaw ndax observateur jóge na Afrique dem foofu ku fa jege ne da ngay observer seen élection dootoo ko defati waaye ñoom fi est-ce que ambassadeur bu France tey di ngeen ko dégg mu addu ci élection bu France waaye ñun fii suñu élection buy jot ambassade yépp ndeysaan dañuy def comme ay xale yu ndaw naan ñu waru leen koo defee nii ngeen ko war a defee jël suñu ndaw yi def politique ñoo leen di former ñoo leen di informer waaye yow say ndaw formé too leen informé too leen ba pare nga bëgg ñu jëriñ sa réew on ne forme pas on n'informe pas kan mooy xibaar suñuy ndaw tey kan moo leen di former déjà yow sa formation da nga ko délégué sa information da nga ko délégué sa contenu médiatique da nga ko délégué moo tax nit mën naa judd ci réew mi ba faatu du xam Daaru Muxti nit mën naa judd ci réew mi ba faatu du ittewoo xam Maam Cerno Ibra Faati waaw loolu jafe-jafe bu ñu am la loolu tam république bii moo ñu ko dox ak démocratie bi léegi nan la ñuy def ba loolu jóg fi mooy li ma wax léegi lii Al Wafa def ci la bokk mooy foog ñu koy waxtaane surtout ak ndaw ñi mooy foog ñu xeex pour ñu boole ko ci système éducatif waaye foog ñu am un système éducatif sénégalais temps bi sax mooy moom mu dugg ci système éducatif bi école bi ñu moom nii école bii ñu yor école Jules Ferry la ku tudd Jules Ferry moo ko xalaat pour dëkk yi nga xamante ni France daf leen moomoon ñu yónnee école yooyu ci dëkk yooyu ngir gën leen a mën a noot waaye ngir mën a waajal ay commis de l'État français moo tax pendant longtemps loo gënoon a nuru tubaab rek sa askan sax gën a bég ci yow ne da nga tubaabe ñu ne ak a tubaabe la ñuy wax ak a tubaabe set sax boo ko defee ñu ne ak a tubaabe set rek ñu ne ak a tubaabe soo bëggee di wéetal sa borom ngir jaamu sa borom ñu ne moom di ak a tubaabe mayetuñ la sax léegi ngay fatu di wéet te ki bëgg a dimbali doomu aadama yi mais faw nag benn jamono ñu koy may mu mën a génn doomu aadama yi ndax ginnaaw yaa ngi naan booy nekk ci seen biir lu ci bari daanaka doo mën a am doole xam-xam wala xel ngir mën leen a dimbali loolu moo tax mag ñi daan retiré wu waaye seen wéet googu wéetaayu ñàkk jot la woon ndax ci nit ñi rek lañ nekkoon wéetuñu woon ngir nekk ci seen bopp dañ doon wéet ngir gën a mën a jubóog seen borom ngir gën a mën a am dooley xel dooley xol dooley ruu ngir bu ñu ñëwee mën a gën a dimbali doomu aadama yi ndax ay ruu yu ñuy topp lañu waaw mais bu dee fu am na foo xamante ni kenn mënu faa dem dañ la fay yóbbu te ruugu am doole rek moom ruugu sell rek moom mën la jël yóbbu la foofu mais ruu googu la war a remorquer bu la fa fekkee te ëpp la doole foo jëm
mooy li sëñ Sam doon wax naan ñi war a faje xawma bu ñu feebaree problème day am société bi ñi ñu yaakaar ñu régler suñu problème souvent ñoom ñooy nekk problème ci biir problème bi di régler say problème bàyyi ñoog suñuy problème ci diine comme ci àdduna léegi nag fi may jeexale mooy li tax ma gëm ne ñii am ngëm keroog Joe Biden bi muy waat ci biibulu maamam la waate biibulu maamam la waate Angela Merkel bi nga xamante ni tey moom moo yor fukki at ak juróom benn 16 ans la yor Allemagne coow jibut soxna la jàmbaare di continuer di toppatoo borom këram dëkk ci appartement vivre sobriété keroog rek maa ngi wax suma benn xarit nee naa ko gëm naa ne bu bàyyiwuloon Allemagne tey guerre Ukraine beeg Russie bi mën naa bañ a am jàmbaar mais Angela Merkel parti chrétien allemand la bokk ngëm la am ngëm ñun ñu ne suñu république bi nee na ngëm bu ko kenn waxtaanee ci penc bi booy wax sax ne ci penc mi ne Mame Thierno Ibra Faty nee na ñu ne la mais yow xanaa da nga dof yow ñun ñu ne la nga wax ñu intellectuel nee na nga ne Mame Thierno Ibra Faty nee na maa ngi koy wax léegi sëñ Mouhamed ma ne ko fi mu ne nii ba ci ñi jàng arab sax buñ nee nangam nekkul ci téere yi mooy téere bu naar bind waaye buñ nee téere bi sëriñ nangam moo ko bind dañ naan bu ñuy wax ne nekkul ci téere yi ñoom xalaatuñ téere yooyu la production intellectuelle africaine boolewuñ ko ci xam-xam bi te lii la tubaab bi comprendre woon moo tax Pinet-Laprade lakk université bu Pire Pinet-Laprade dafa xool université bu Pire bu Xaali Omar Fall ne école bi damay xëy lakk ko su ma ko lakkul du baax réew mi dootuma ko mën a noot ni mu exilé ñi noonu la léegi nag lakkatuñu ci di ko taal léegi beneen xeetu lakk moo am beneen xeetu exil moo am exil bi am mooy ñu fexe nga bàyyi say valeur dem ci yeneen valeur te loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam santoon bi ñuy jógee Makka di dem Médine dañoo bàyyi ay valeur épouser yeneen valeur du woon tukki géographique d'un point à un autre dane leen bàyyi leen yi ngeen dem ngeen jël yeneen valeur kon moo tax sëriñ bi di wax ne muhajirun ak ansaar du fi jóge mukk jamono bu nekk dina am valeur yooyu bàyyi dem ci yeneen valeur te loolu la Serigne Touba spécialité Serigne Touba moo doon wëlbati jublu dalay fekk nga jublu nii mu wëlbati sa jublu loolu moo tax tey ñun dañu am responsabilité ñi nga xamante ni ñoo yor sunu réew wala ñi nga xam ñoo war a yor sunu réew ñu wëlbati seen jublu am pas-pas bu sell it loolu tam lu am solo la Pastef baax na trop waaye jamono bu nekk il faut que ñuy xool nit ki lu mu fas ndax sëriñ bi li mu bëgg mooy sunu Pastef bi tegu ci pas-pas bu wóor ba pare pas-pas bi it ngay am fitu di ko yër jamono bu nekk di xool ndax li ma fasoon démb laa fas tey wala déet est-ce que man ni ma fase woon yàlla démb laa ko fase tey wala déet est-ce que ni ma fase woon yonent bi laa ko fase tey wala déet pas-pas boobu bu amee nag nga teg ci Pastef himma boobu mu ñu wax aussi muy yitte ji day tegu tamit ci itte ci Pastef bu mat sëkk waaw te jàpp naa ne li koy dëgëral sœur jumelle am mooy xitma moo koy dëgëral Pastef moo koy dëgëral maa ngi leen di gërëm bu baax di leen sant mel ni temps bi jot na waaw kon di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di jéggalu bari na trop ndax thème bi dafa yaatu waaye dama ne woon naa jël li ma jàpp ne rek mën naa amal solo surtout ndaw ñi ndax sunu kilifa yi fi fekk moom ñun ñoo jël si ci ñoom ndaw ñi nga xamante ni maa ngi jàkkaarloo woon ak ñoom rek laa bëggoon a bokk ak ñoom ay kàddu di leen gërëm bu baax di leen sant di ñaan sunu borom ngeen ñaanal ñu bu baax a baax sunu borom dolli ñu taxawu dolli ñu dëgëral ci barki Cheikhul Khadim. jërëjëf sëriñ Pape Djibril Fall ci waxtaan wu am solo bii nga xam ne moom nga ñu baaxee tey xam naa ne am solo waxtaan wi tax na. laaj yi bari woon na trop waaye nag waxtu wi xam naa ne xaw nañoo xoj xam naa ne dañ ci tànn rek benn laaj wala ñaari laaj su ko defee moom mu tontu ci incha allah bala ñuy yëkkati jotaay bi ñu fàttali rek ne moom bi muy ñëw mi ngi ànd ak mbokkam di docteur Babou nekk médecin ci hôpital bu Dalal Jàmm kon moom nit ñu ngi koy dalal jàmm te di ko gërëm te di ko ñaanal ci tànk yi nga xamante ne moom la fi dikkee yàlla fay ko ci gën jaa kawe faw hôpital Diamniadio waaw hôpital Diamniadio
xam naa ne kon ñu jox kàddu gi Oustaz Ahmad Mbow rek su ko defee mu indi benn wala ñaari laaj rek bala ñuy yëkkati jotaay bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Pape Djibril Fall ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la sant ci turu muassasatul Wafa bi xuquqil iman yaa sa mbokk mi nga àndal waxtaan wi liñ ci doon séentu am nañ ci lu kawe njot laaj yi jàpp naa ni su ma ko compté woon ëpp na 20 fukk te laaj yi ñu ko laaj yu bëree bëri ci YouTube bi lañ ko yónnee fu ne ci àddina si lay laaj jóge jëm si fi kon ngir njëkkante waxtu wi rek dañuy laaj benn laaj rek mu ni ki da doon laaj borom daaru bi muy dem ndar ngir wuutu ko tedd ki nga xam ne li muy am booba ci fanweeri at rek lay toll noo ko gisee léegi ak taxawaayu ndaw yi ñii léegi loo leen ci mën a labiré maanaam nga xam ne booba ci fanweeri at rek la toll waaye nga gis taxawaay bi mu amee. xam naa tontu bu am solo la laaj bu am solo la tontu bu gàtt rek laa ciy tontu mooy bu ñu bëggee dimbali ndaw ñi suñuy wax ak ñoom doo leen wax mag ñi ndax d'habitude bu ñu nee mag ñi fi nekkoon ndaw li day jàpp ne balaa am solo rek day nekk mag ñoom bi ñuy wane seen ambition ak seen taxawaay boobu daanaka ñoo ngi dugg ci àdduna waaye boobu waajal nañ leen ba pare tubaab yi dañuy wax ne tout se joue entre 0 et 6 ans donc yar du caaxaan xale bi bu amee bu juddoo ba muy am juróom-benn at dafa am lu bari loo xamante ni daf ko laaj lu ñu war a def ci moom loolu la ñu defoon ci Mame Thierno Ibra Faty ba muy am at yi muy am fekk na li war a mat si moom yépp mat na si moom ba tax ñu war ko investir mission bu toll noonu Serigne Touba daawul def dara te tegu ko ci xam-xam ak xel mu rafet ak xel mu sell tànn bi mu tànn Mame Thierno Ibra Faty tànn ko rek ngir tànn wax naa ne ci kër ga compétence yu baree fa nekkoon ressource humaine bu bari moo fa nekkoon et diversifié kenn ku ci nekk am ci loo xarañte waaye mission bu délicate bi Mame Thierno Ibra moom moo rempliroon li nga xamante ni moom mooy le profil de l'emploi moo tax mu dénkoon ko donc encore une fois ça revient ci li ñu waxoon mooy xam-xam bu wóor rek dañ ci réer rek ak am yenn valeur yoo ko booleel su ko defee li ci décision yëpp di nga ko mën a def. jërëjëf Pape Djibril sant nañ la bu baax laaj yi bari na waaye waxtu wi moo mat sëkk bu suba insha allahu taala bu ci hôpital bu jëm ñaajo docteur ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal yow itam ci teewaay bi ci turu muassasatu Wafa bi xuquqil iman ñoom ñëpp